kay Papa Saer Mbaye. Bismillah woolug Barthélémy Dias ci kanamu cour d'appel bu Ndakaaru yéen kaay yu bëri daanaka moom la ñu xëy kenn ku ci ne ak na nga cee nettalee àllarba tey ji àllarba ju nar a xumb loola la ko quotidien xëy di ñu fësal di ñu xamal rek ne mbirum Ndiaga Diouf la ñu bëgg a leeral moom Ndiaga Diouf mu atum 2011 la ñu ko faatoon maire bu commune bi nga xam ne kon moom moo di maire moo Sacré-Cœur war naa mën a woote li nga xam ne kon moom moo di ak leeral ci li jëm ci fànn wi yéen kaay bi xëy di ñu xamal ne luñ ci mën a nemeeku day Barthélémy Dias woolu nañu ko ngir mën ko àtte leeral lu jëm ci wàllu ko faatu ka Ndiaga Diouf waaye moom de woote na ngir naka ñu gunge ko mobilisation la woote yéeni kaay bii di Le Quotidien xëy di ñu xamal ne procès bu Barth ak résistance doon fi pugu woote na ko tey mu tàng lool xumb fi nga xam ne ko moom di Ndakaaru Quotidien noonu la ko xëy bindee si yéeni kaay bi di ñu xamal nag ne boo sàggoontul ñaareelu vague dana am ci fi nga xam ne kon moom moo di réewum Sénégal yéeni kaay bi ne loolee daanaka la tax ñuy wax mooy mbirum Ousmane Sonko mi nga xam ne kon amoon na fi ci ba ñu ko wooloo ci kanamu yoon yéeni kaay bi xëy di ñu xamal ne weeru mars lañu fa dundoon ndax loolee tiituñu koo dund ci biir réewum Sénégal sunu nattaangoo yi ba tey duñu xamal ne Sénégal rawatina Ndakaaru jamono ji daanaka ku ci toog ci nen du toj la ko waral mooy coowal Barthélémy Dias ak woolu nanu ko ca yéenekaay bi xëy di ñu xamal ne moom mbër mi nga xam ne kon moom la Yewwi Askan Wi samp ca Ndakaaru ngir jongante bokk moomeel yi dañu ko woolu ngir atte ko ci mbirum faat mi nga xam ne kon moom la ñu faatoon Ndiaga Diouf ci atum 2011 yéenekaay bi xëy di ñu xamal ne naam day jamono ji lu jëm ci wàllu ko li nga xam ne kon moom di liste yu bëri yi nga xam ne kon gàntal nañu seen bokk ci wàllu ko lii jongante te la ci ëpp nag daanaka mën nañu wax nañ ci kujje politique la ñu bokk ak li nga xam ne kon mooy ndënd muy samp na ko moom Barthélémy Dias ñu war ko wool itam ci attekaay bi ni ko fukki fan ci weeru novembre loole boo koy xool lu ci bëri dafay doon loo xam ne kon lu tiital askan wi la yéenekaay bi xëy duñu xamal nag ne àllarba jum nar a métti loola ci diwaanu ko Ndakaaru Les Échos yéenekaay moo xëy mel na kuy dar booba ne nag wallooy ndax li nga xam ne kon moo di jafe-jafe war naa mën a am ca diwaanu ko Ndakaaru yéenekaay bi xëy duñu xamal ne luñ ci mën di nemmeeku balaa coow dafa am daal li nga xam ne kon moo di palais de justice moom dugg fa dana doon lu jafe ndax ñi di takk der yi yéenekaay bi moo xëy du nettali ne sojar cuuy la ñi nga xam ne ko ñoom ñoo di gendarme si fees ko dell yéenekaay bi xëy duñu xamal ne daanaka camion boo gis dafay sol ba mu fees dell ay gendarme ci fii di VDN bi ba ca tribunal ba yéenekaay bi xëy duñu xamal ne jaar foofu bëgg a jaar lu jafe-jafe la ba tey Walfadjri quotidien ci wàlla moom ma nga ca woote bi nga xam ne kon kii di Barthélémy Dias woote na ko ngir lu jëm ci wàllu ko li nga xam ne kon moom moo di woolu nanu ko ca yéenekaay bi xëy duñu xamal ne ñi di ku jëg politique gi soobu nañu kon ca defante ba Barthélémy Dias mi nga xam ne kon moom mooy doomi Jean Paul Dias yéenekaay bi mi ngi xamal ne moom ak ku jëg politique gi jamono ji taxaw nañu tem ne nag lu jëm ci wàllu ko xeex bi moom duñu ca des ginnaaw benn yoon lépp luñ ca mën dana nuy ko ci def su naataango yi duñu xamal ne bu fekkente ni si dañoo jëlu dogal àtte ko teg ko ay daan moom lu jëm ci wàllu ko li nga xam ne kon moom moo jëm ci wàllu ko xeex bi moom dana gën a tar lool su naataango yi xëy diñu xamal ne luñ ci mën di nemmeeku bu fekkente ni si kon daan nañu ko ba tëj ko kaso na keneen ki wàcc mooy Ousmane Sonko mi nga xam ne kon jamono ji sous contrôle judiciaire noonu lañu ko def yéenekaay bi moo xëy di artoolu nu mel ba tey sunu naataango yi duñu xamal ne jamono ji mbaadu safara la nañuy fooye ci li nga xam ne kon moom mooy xew ci biir réew mi ndax nag jamono ji lii nuy bayal boo sàggawantul mën naa indi musiba turbine yéenekaay ba tey ma nga ca yëkkati ay kàddoom di wax ak ñi nga xam ne kon ñoom ñoo séq wax yéenekaay bi xëy di ñu xamal ne képp koo xam ne kon yaa ngay woote fitna ak li nga xam ne kon ñoom ñooy woote ak defante yéenekaay bi xëy di ñu xamal ne ñoom ñooñu ñëpp moo xam ci kujje gi moo xam ci nguur gi nanu bàyyi xel askan wi ak li nga xam ne kon moom moo doon judd ci biir réew mi mbirum Barthélémy Dias yéenekaay bi xëy di ñu xamal ne manipulation doon di mbicoo mbaalo askan wi leen yóbbu fu leen neex waaye itam ay calcul yoo xam ne kon dañuy xool ak xayma lu jëm seen wàll nekkin ay menace di ay xoqatal yoo xam ne kon gis nañu ko ca yéenekaay bi di enquête xëy di ñu xamal ne luñ ci mën di nemmee ko tey ji bisub dëgg la ci kujje politique yi yéenekaay yi bëri ñoom itam dellusiwaat nañ ci leen loo xam ne kon ñi nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi ànd ak président Macky Sall ñoom itam ña ngi cay yëkkati seen ay kaddu ne nag ñii di kujje gi woote nañu ngir gunge kii di Barthélémy Dias ñoom itam dañuy woote mu doon ab defante boo xam ne kon yéenekaay bi mi ngi xamal ne nguur gi moom daal ma ngay taalal ay loxoom di fuddatu yéenekaay bi ba tey li ñu xamal ne nag luñ ci mën di nemmee ko mbir mi mën naa indi musiba laas yéenekaay ñu koy nettali ne nu bu ñu sukkandikoo ci ministre Yankhoba Diattara ñoom nag nee na duñu baax kenn ñuy def la leen neex dinañ jàmmarloo ak ñi nga xam ne ko ñoom ñoo fas yéene def lu nu mel yéenekaay bi xëy duñu xamal ne deuxième vague kay boo sàggawuntu dana am ci biir réew mi Mor Ngom ministre conseiller la yéenekaay bi ba tey duñu xamal ne ma ngay ñaalu taxawaayu opposition bi di kujje politique yi ne nag li nga xam ne kon moom la ñuy doxale du dëgg du yoon te nag daal duñu ko mën a nangu benn yoon mu ne kujje koo xam ne kon kujje ka fitna daanaka moom la ñuy gis ci biir réew mi ba tey luñ ci mën a nemee ko yeneen yéenekaay ña ngay àddu ci beneen mbir muy malaalum kiir laay moo xam ne kon soxal na ñaari député muy Boubacar William Mbow Biaye ak kii di Mamadou Sall yéenekaay bi xëy duñu xamal ne
dañ leen a tudd ñoom ñaar ñi leen ci luubal mbir yoo xam ne kon ay passeport diplomatique la yéenekaay bi xëy di ñu xamal nag ne ñoom ñooñu seen malaadum kiir laay muri nañu ko sànni ca biti Boubacar Biaye ak Mamadou Sall yéenekaay bi xëy di ñu xamal ne jamono ji koy jébbal nañ leen yoon laas yéenekaay ñu koy xamal ne nag fi mu toll nii yoon moo des ci mbir yi ngir mën a xam naka lay mën a leeral lu jëm ci wàllu coow li passeport validé yéenekaay bi xëy di ñu xamal ne kon kay jamono ji ñoom li leen dese rek mooy décollage wuti ci juge ba Le Quotidien moo xëy di focc am bindam di leen xamal lu mel ni nag ñoom jamono ji kon jot nañ seen passeport ngir wuti àttekat ba ngir nag mën a leeral lu jëm ci wàllu ko mbirum passeport yooyu Sud Quotidien yéenekaay ne Assemblée nationale jamono ji koy jébbale na Sall ak Biaye ngir ñu mën a leeral lu jëm ci wàllu ko coow li yeneen yéenekaay dellusiwaat nañ ba tey ci mbirum Barthélémy Dias ak ni ñu ci xëyee ni ko ci àllarbay tey ji yéenekaay bii di eMédia.sn moo xëy fajar cuuy di ñu xamal ne Barthélémy Dias atteem bu waroon nañu ko atte ni ki tey ji fukki fan ci weeru novembre atum 2021 kon nag ëtt attekaay ba jot na ndogal ngir nag dàq ko ba benn fan ci weeru ko décembre yéenekaay bi xëy du ñu xamal nag ne luñ ci mën di nemmee ko daal lu jëm ci wàllu wi moom tiitoon nañ lool fi nga xam ne kon moom moo di Ndakaaru ak li nga xam ne kon moom fu mënoon cuppee lu jëm ci wàllu ko atte boobu la yéenekaay bi duñu xamal ne procès Barthélémy Dias bi nga xam ne kon daanaka moo doon coow di mbamb ci fan yi yëpp ñu génn jàpp dàq nañu ko ba benn fan ci weeru décembre atum 2021 la tax ñu dàq ko bu ñu sukkandikoo ci nga xam ne kon moom mooy avocat défense bi doon ñiy layal Barthélémy Dias mu jëm ci wàllu ko ki nga xam ne kon moom moo di maître Khoureychi Ba ma ngay xam la rek ne lu jëm ci wàllu woowule ñii di waa avocat partie civile bi ñoom ñoo fa teewul yéenekaay bi ba tey duñu xamal ne luñ ci mën di nemeku àllarba ji lañu ko woolu woon ngir war koo mën a àtte ngir mën a leeral mbirum Ndiaga Diouf waaye mbir ma kon mujj nañu koo dàq ba jëmmi jamono lan moo tax Barthélémy Dias teewul kii nga xam ne kon moom moo di avocat moom nag ma nga cay yëkkati ay kàddoom ci yéenekaay bi di igfm.sn xaw ma lan moo tax Barthélémy ñëwul ci audience bi nga xam ne kon moom lañ doon amal yéenekaay bi ba tey di nettali kàddu yu bëri yoo xam ne kon kii am moo di avocat di maître Khoureychi Ba ma ngi koy yëkkati di ko leeral ci li nga xam ne kon moo jëm ci fànn wi ba tey di ñu xam leen lu jëm ci wàllu ko ñetteelu ko chambre correctionnelle bu cour d'appel bu Ndakaaru bi nga xam ne kon moo jël dogal bi ngir dàq ko ba jëmmi jamono mu doon benn fan ci weeru ko décembre wi nga xam moom la ñu dëgmal yéenekaay bi mi ngi ñuy fàttali ba tey lu jëm ci wàllu ko coow li kañ la tàmbali woon ak naka lañ ca tëddee ba tey keneen ku àddu ci wàllu ko coow loolu li Khalifa Sall igfm.sn moo ñuy nettali ay kàddoom ne nag luñ ci mën di nemmeeku jamono ji ñi nga xam ne ko ñoo nekk ci ginnaaw procès bi bëgguñu la rek lu dul mëdd waaye tam xooqatal kii di Barthélémy Dias te ne loolee moom du jàll benn yoon te nag Barthélémy Dias fépp foo mu woote ngir nag ñu gunge ko ci wàllu atte ba bale danañ ca taxaw Khalifa Sall lay nettali lu mel lu tax nag Khalifa ñëwul Barthélémy ne ku ko bëgg a xam bay boo nga dem laaju ko Khalifa mii ndey mbili gi lan moo tax dikkul yéenekaay bi moo xëy dinu ko nettali Dakar Actu moom gën caa sori nee na lu jëm ci wàllu ko manifestation bi nga xam ne kon doonoonu ko amal ni ki tey ji ci diwaanu ko Ndakaaru Ousmane Sonko Barthélémy Dias ak Malick Gakou takk der yi teg nañ leen loxo yéenekaay bi Dakar Actu nekk ci internet bi moo xëy fësal seen ay nataal duñu xamal nag ne ñoom leader yi opposition bi nekk ci kujje politique yi teg nañ leen loxo moom Ousmane Sonko Barthélémy Dias Malick Gakou ñoom nag ñi ngi leen jàpp ñi di takk der yi ñi ngi leen jàppee ca Corniche Ouest ba nga xam ne kon fa tolloo ak cité Colonel yéenekaay bi xëy duñu xamal ne ci benn ko fourgon bu police lañ leen dugal ñoom ñëpp escorté leen yéenekaay bi duñu xamal ne yóbbu nañ leen ñoom ñi di takk der yi ñoo leen yóbbu sunu naataango yi di joxe waata daje ngir mën cee indiwaat leneen ay leeral Dakar Actu ca la nu koy tàggoo yéenekaay bi nekk ci internet bi ma nga ca Covid 19 doon jàngoro ji di coronavirus duñu xamal ne réewum Sénégal àllarbay tey ji fukki fan ci weeru ko novembre atum 2021 Sénégal gépp ñetti nit lañu gis ñu am ci doomu jàngoro ji ñett ñu ko amoon wér nañu amul kenn kuñ ci lim tey mu faatu ci fukk ak ñaar jamono ji ñoo nekk kër docteur ñu leen di taxawu ñaar ña nga Sowétas mbokk yi yéene kaay yaa ngoog dig di jëlëg inshallah UCAB FM li gën a fës ci yéene kaay Papa Saer Mbaye